waaw lakk-lakk bi de ni mu demee mooy dañoo kii ANER ñoom ñoo ñu waroon installer ay panneaux solaires léegi technicien bi mu ñëwee pour installer le panneau solaire muy soudé léegi bi muy soudé nag ay étincelle jaillir étincelle yooyu nag ñoom ñoo dal ci kaw mbaar bu lakk bi mbaar bi lakkee nag moom mu woote secours mais xam nga comme fii dafa xaw a sore ak dëkk bi te dëkk bi it dafa am panne forage ndox amul léegi nit ñi ba ñuy ñëw daw di ñëw ba ñuy yegg seeg beneen mbaar ba jël feu moom it léegi ñaari mbaar yëpp ñoo mujj lakk table banc yi nekkoon ci biir mbaar yi lépp lakk ba jeex tableau yi lakk ba jeex lakk bi daal noonu la demee. premier jafe-jafe mooy salle de classe parce que CM bi ñu ko créé depuis 2014 ba léegi ñaari salle de classe rek lañ am ak bureau ak toilette. ñaari salle de classe yi conseil départemental moo ñu ko tabaxaloon mook bureau bi toilettes yi nag ñun CGE ñoo góorgóorlu woon ba defar toilettes yi léegi bu nu mënoon am mur de clôture ak bloc administratif ak salle informatique dina baax trop quoi ndaxte fii jur gi à tout moment dañuy dugg ci biir école bi surtout en période d'hivernage boo planté ay affaire sax ay garab boo ñëwee da ngay dikk fekk ne garab yëpp jur gi lekk nañ ko boo amoon mur de clôture nag yu yëpp danañ ko mën a kii boo amoon mur de clôture même danañ mën a def ay jardin pour xale yi di ci jàngale parce que le prof SVT mi ngi nii mën na ma ci témoigner parce que SVT dafa am yoo xam ni dañ koy soxla te bu nu amoon dana mën a def jardin boo xam ni élèves yi danañ ci mën a jàng en même temps danañ mën a amaale ay légumes affaire yu yëpp yoo xam ni sax même dëkk bi sax danañ ci mën a jëriñu loolu moom wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan trop te encore it li benn rëccu daal lañ ci am mooy liñ yéex a yëg ne association bu mel nii am na Jolof ndaxte suñ ko yëgoon yaakaar naa ne bu ñu fi ñëw dana fekk ne ñun ñu nekk ci membre dañ leen ci sant di leen gërëm parce que ñoom bi ñu yëgee ne affaire bi am na ba léegi jaaba bi nga xam ne ni jaaba ba mooy vice président ñi ngi ciy jokkoon na ci ak man laaj ma lakk bi demee après mu xamal ma ne danañ fi ñëw xool lakk bi ni mu demee ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que ñëw nañ jàppale nañ ñu bu baax parce que jox nañ ñu 250 000 francs ba pare ñoom di ko xeeb mais loolu pour ñun dafa bari na trop ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm tey di ñaanal association bi mu gën a jëm ci kanam tey lépp luñ mën danañ fexe ba association bu gën a massifié wu association bu gën a dox ay jéego ci biir Jolof. ñëw fii pour le compte du bureau de l'association Jolof de partage mi nga xam ne Adja Ndiémé Guissé mooy présidente moo ñu fi yónni. Ndiémé Guissé boobu mooy présidente bi secrétaire général bi mooy Abdou Ngiraan muy professeur de droit nekk ci Dakar dëkk fii ci Mbéyeen ñëwul fi aussi comment ça s'appelle suñu sœur Jami Sow ca Linguère donc bureau boobu ak comité bi ñoom ñoo ñu fi yónni pour ñëw nuyu si waa Nguy Jéeri masawu leen biñ yàlla dogalee seen ñaari mbaar lakkandoo en même temps comme ni principal waxee di masu baax di masu suñu paay fi toog président parent d'élève le gestionnaire de l'école le principal l'eau et l'ensemble des populations yu teew yëpp góor ak jigéen mag di sant bu baax di leen masu di leen ñaan yàlla dafa leen jàmm association bi nag lii mooy liggéeyam mi ngi juddu au mois de mai 2023 Kër Major Cissé fii ci Daara Jolof donc ci Jolof ak objectif fondamental nag dimbale ñi te yàlla tax volet éducation bi moo njëkk génn tey mais il y a d'autres volets am na volet santé am na volet humanitaire am na volet alimentation am na volet yu bari mais yàlla dogal bi ñu waajee suñu programme pour def des interventions dimbale Jolof samedi rek lañ gis ci réseaux sociaux yi mbaari lakk samedi passé c'était le 2 bi ñu ko gisee man ak ñeneen laa ko jël transféré ko ci groupe Pencum Jolof ñi nga xam ne Dame Ndiaye ñoo fa ne ak Mbaba Si xam ci lañ bokk ci bureau bi mi ngi gisee rapidement suñu président Ndiémé Guissé dafa joxe ndigal dafa ci ordre rapidement nañ jàppale waa ni mu gën a gaawee mardi et non plutôt samedi dimanche lundi et le mardi nous sommes là pour jàppale leen ndax mbaar yi nu mu gën a gaawee ñu defaraat leen